dafa am benn yambar goo xam ni Moodu lañ koy wax Moodu yambar dafa dem seeti nijaayam ci benn dëkk gi nag dëkk boobu jigéen rek la bari waaye nijaay ji yow lakk nga ma ñu dangal nii léegi Moodu bu mu ñëwee dal di wengalu ndeysaan ak yambar Moodu dafa yambar ba nga xam ne buy wax sax danaan fekk li mu yor ci tubéy ji moo ko sonal du moom daal Moodu bu mu demee dëkk ba seeti nijaayam ba mu seetee nijaayam nijaay ji yor surgo jigéen ci biir kër gi xale yi kuy dëbb roof Moodu ngay woo kuy ëppalu furno Moodu ngay woo booy sangu Moodu yow jot li ma sarvet bi maa ndi la sa tànk bu xawee ki sa Moodu kaay fampal ma ko benn problème nijaay ji xam ni kii yambar la jaroo wax dara mu bàyyi ko nun ci biir kër gi muy circuler xam mu yaakaar ni daal kii du def dara léegi nijaay ji ba muy tukki fas yéene fa bàyyi ab dara mu wax ak yumpaañ ni ko Moodu mii ab dof la ba ko gone yi rek nañ ko yónni ki muy dem ak dikk xam naa ni Moodu mii mënul dem ak dikk ci wàllam waaye dem ak dikk bu yónnante aay na ci ba ko foofu nijaay ji dem Moodu toog ba booru ay 6 heures yooyu Moodu maam am envie sangu bu ligsi comme que nijaay bi nekku fi ndax da doon am complexe boobu mu ne Ndeela ne ko lan la Moodu bu ma woo temps sa jambaraay bi nga loo may woowee lan la bu ko taxaa ndax la sanga xaa man yow yaa fuuy Moodu man maa leen tax boo ma ko waxatee naa la waay yow réew nga de ñoom faatu naan ko yow la yab de mbaa xalaa yaa ko miinal sa kanam yambar bii moo seen nga xam ni la nga Moodu daal di jël siwo bi teg ko ci booru robinet bi ubbi robinet bi affaire bi fees mu dugg ci biir daal di futteeku woddoo sarvet dafa romb rek xale yi naan Moodu lu mu def ci tubéy lu mu def ci tubéy ji non Moodu mi nu mu dofee soo demee ceinture bukkulu ceinture la jël daal langal ko nii dof daal dof rek la mën a doon Moodu ñëw siwo bi fees mu tëj robinet bi Moodu ni nii sarvet bi gaa yi ne waaye Moodu lu muy def nii Moodu daal di jonkon def nii gis nga business bi lonkukaay siwo bi moom la lonkee siwo bi day rek ne rang rek romb xale yi mu nan kat Moodu seen yumpaañ ne tee leen seeni gat gone day xam place gone yam leen seen boor noqu leen ci biti maa ngi Moodu yow duggal ci biir ma ñëw Moodu dugg ci duus bi yumpaañ ji fekk Moodu yow nan ngay amee lii ci biir kër gi doo ma ko wax yaa ngi ni def fi seytaane boo xam ne kenn xamul fu mu jógee ñam faata ngi nekk fële di xeex ak yi kenn yu ma ko gisatee rek naa la noq nga xam yumpaañ baal ma du man de tey ma ko wax c'est que moom buy mer du ma ko wax quoi mu ne ko dafa mer nii mu ne ko ma xool mooy yumpaañ bu ko laal Moodu ma xool du ma sa yumpaañ dama yumpaañ ma xool bu ma yàggadee mu ñoddi business bi waaw Moodu yow Moodu yow lii ñaata kilo la yow si nit yaa di yorul lii yow Moodu foo doonee lii kii yàgg na man de Moodu yow rek yumpaañ ji ñoddi Moodu paqueté ko fëgg ko Moodu moog yumpaañ ji Moodu wala ñoom ñaar ñu pare ndaw si dem sama nijaay ñëw ba mu ñëwee ci biir kër gi guddi jot mu xaw a làmb sama yombaañ commencé Moodu man Moodu kaay yow Moodu yow lan nga def sa yombaañ ma ko dara loo ko def nga ni defuloo damay waay wax ma loo ko def waa kaay ma wax la Moodu lan nga def sa yombaañ wax ma ko rek sa nijaay laa man du ma la def dara sama jarbaat nga aw ma xolu dóor la ak yooyu waaw lan nga ko def demande moom la moom man kii kan ci biir fi waaw ma xool mu ñoddi te di braquette bi rek bi nee bi fël kat Moodu foo jëlee ni yow doomu xaram bi ku la yow ban sëriñ la ñaanal yow Moodu foo jëlee li Moodu di nga dellu dëkk ba kër gi yëpp ànd noo bu delloo ñu dellu de waaw bu delloo ñu delloo kër gi tas na